pour gëna mëna def yeneen problème yu uppa yum def nak né ñi gëna më fi né ñi encourage pour ñi gëna def li ñu xamné mo gëna wor nañ leen sétat ci lolu imam nañ leen sétat ci lolu bu baax imam man li mo né kon suma cadeau ci cannabis mo né mo bon ci li mo né kon cadeau ci Gambia for all banki man dal dama jaxalé man musuma gis ku nga xamné dafa bëgg liggéey ci mbour bi mu né dafa rêve rasta té yo xol sa rasta yépp nga taw ndax mën nga koy dox jerejef degana loma laaj mune jerejef degana loko laaj waye luma bëgg moy leena mune lo bëgg laaj moy leena wax bi dorna na dog rasta yi rastaman bi moy kan na rastaman bi moy kan degala defna suma posta ma te ko wesfil mune degala defna posta mu te ko wesfil sila ciow bi dor ki kan la ki moy kan bëgg jël nguur bi ak rasta bala ngeen may wax ne dogal sa rasta yi do len deglu luma wax ndika rasta yi wahut rasta yi wahude man may wax mune mom banki moy wax te pare bala ngeen di top di wax man nan ay dogal sa ay rasta mune tayde bala ni di top ne ko ne dogal sa ay rasta rasta yi tahut ngeen rasta yi ñoo tax yeen ngeen ñew fi tay mune rasta yi ñoo tax yeen ngeen ñew fi tay rasta yeen bu ngeen di xam rasta bi lu muy gene ci bir helam bi ak ci holam bi wax ñu ko ñu dega mune ngeen gis ne rasta bi lu mo gene ci bir hel ak ci bir holam bi wax len ko lu mbuga wax lolu mo tax ngeen ñew fi tay lolu mo tax ngeen ñew fi tay rasta yi dogu de doguma rasta yi mune dogul rasta yi mom banki rasta yi tahut ma djob mom rasta yi tahut ma djob man luma buga narret pour deka bi deka ko lolou moma taxa djob mune mom lu buga pour deka bi deka ko ma taxa mu djob asaman dofa men e man begi wahuma dina me tay wahuna dina me tay na dina jay tay way mun nañu yobu tay bi ci yoon way mun nañu yobu tay bi ci yoon halis bobu dess fi ndate suñ ko nangunen na suñ ko nangunen tay bi be legi mu fi Yamba. Te mu ngi dem. Why not legi? You use ko si lu gina bax dal. Halis bi mu na dess fi. Man lila am pro. Mom lila am pro. Jeli nak. Ma to tije. Lu ne tu doyele fi len koy emale be benen yon. Jere jere. Ma to tije banki. Wi banki wa to tije.